أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب يحضرون. السلام عليكم mbokk yi nga xam ne yéen ñi teewlu fii ci DKS TV. mbokk mi Abdoulaye Seye moo leen di nuyu di leen siyaara di leen jox seen wàcce bu baax a baax di am mbégte kontaan waa ci topp ngeen ñu topp ba léegi. mbokk yi ñu fas yéene di ko yéen ci njariñ lu am solo. laata loolu may fàttali nit ñi ci ñuy saxoo istixfaar te mooy astaxfirullah al-azim. képp koo xam ne daal man nga di ko saxoo saa waxtu woo julee pare def ci ab lim saxoo ci ab lim boo xam ne rek saa yu julee pare def ko dana mën a jàppandal lu bare ci sa dund moom istixfaar ndax day lu doy waar loo xam ne nit ñi bay ñu ko xel waaye lépp lay sàkku rek boo koy liggéey suñu borom taala saafaral loolu. mbokk yi tey loolu tax ñu jug tey ñu ngi di ko yéen ci xubbeeku gu doy waar muy photo yi ngeen di gis xaatim bi ni ngeen koy bindee kama tara muy kayin bu doy muy xaatim bu doy waar mbokk yi xaatim bu doy waar boo xam ne ñaa la mu jarrabun saxiix la day luñ jarbu miraaran muy lu wér muy xubbeeku goo xam ne mbokk mi naa la lépp looy mën a liggéey lu mën a doon ndeysaan mbokk mi da nga bëgg ci ak xubbeeku moo xam da ngay jaay moo xam la mën a def te bëgg ak xubbeeku suñ borom di la dottil ay wërsëg sa xubbi gu yéeme mbokk mi del bindal xaatim bi nga def ko saafara ndeysaan nga sangoo ko saafara sangoo ko mbokk mi soo manee juróom-ñaari fan yu ne nga bind ko sangoo nanga ko def soo ko mënut ngay def ndeysaan weer wu dee nga bind ko sangoo. waaw mbokk mi boo ko saxalee day di ko bind ko sangoo taarikàlla benn bi sax doy na waaye nag boo defee juróom-ñaari fan yu ne nga bind ko sangoo wala boo mënul la nga def weer wu dee nga bind ko sangoo. mbokk mi sun borom te dana ubbi say wërsëg dana ubbi say buntu wërsëg bu kiimaane bu doy waar te da nga gis ak xubbeeku bu doy waar moo xaatim bi muy xaatim boo xam ne mu jarrabun sax la lu jarbu la muy lu wér muy xubbeeku koo xam ne képp koo xam ne bind nga kon ñii nu ko bindee kama tara nga def ko saafara sangoo ko fu laab mbokk yi da nga gis xubbeeku bu doy waar bu yéeme da nga ko gis loolu maa la ko wax da nga gis xubbeeku bu yéeme moo xaatim bi kon na ngeen ko mos leen ko. waaw xaatim bi na ngeen ko mos waaw ni ñu ko kii rek wax dëgg wala maqaani kasiratan taaxuzunaha lañ dugal ci biir xaatim bi niñ ko dugalee rek noonu yoon wiñ ko dugalee rek yoon woo ngay jaar mbokk yi nga def ko saafara sangoo ak xaatim Suleymaan bi ne ci suuf nga indaale ko mbokk yi taarikàlla képp koo xam ne def nga ko def ko saafara sangoo moom taarikàlla da nga gis mu bekk bu doy waar. kon yow tàggatoog yéen foofu ba beneen yoon ñu dikkat ci geneen njariñ. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. alhamdulillahi allazi jaazi man ahsanu bil xayr